I'm good. So everybody out there watching, we are at the Scorpion Festival right now. You know, it's going down. For the first time in Gambian music history, a Gambian artist is to organize a daytime event. You know, and I believe that others are going to follow because, like, pattern bit of our change, you know. And the artists here, they know show. And men have been water perform. I bought it 3-4. They can eat in sun and then. Understand? So then you want to change pattern bit legi boy. And that is the artists here. They don't tell you. You tell them perform. They can act fancy. I'm telling you, enjoy performance. Boy. So congratulations to Jizzle for pulling out this amazing show that we are going to follow. We're going to be the next ones to follow from his footsteps. Wow, nice. Lolu mom sing ko put into consideration mom dinañu jëri ñun ñëf xam nga yeah way yow mom thank you so very much sen dara alo tam woon yawa ki moy borom borom baat bu neex bi borom la nga def ma ngi cool so cool rek sa sen sa rafet na te yegu moko ni sa ay freestyle la def mi xam nga kon yow soko yego num non men dama bañ fi daanu xam nga te lu lay bañ so yeah enjoy so bi wow man ko enjoy xam nga rek man anywhere fi nga amne boy apay hewle rek bala ma ñew sa la ko de do di enjoy understand nga because this is what we own so tay benen business yi besi dal dama bëggone xam bram tamit ndax so amé chance pour def show bo xamantene dafa start in daytime ndax dina ko def so I've been working on that last this year somewhere around October I've done a show at Q City. The inside Laura be next year I'm not deaf, understand nga. But soon time time suñu def bu ñu start because avec gradual la. Du ne ki dafa def rek kele dafa wara def kele ne understand nga. We working on something and then when it's ready su neke necessary na bu ñu ñew bi they will see us here. So be yalla but ñu ngi liggey da. Wa may ñu freestyle. Ma may la freestyle. Mene. Lo ma bañ bañ nangu ndax ni ma mel yaw yitu na sa judu do ma xol waxuma lak di ma tuddu lo ma bañ bañ di ma la lebant bu gudu dal bu yalla tal sa ni ci ma te gën jox ma la ko ñu baña dund kom jeun fu ko lawu tek mu tege aramay maleko yo nga dafa melni sa baat bi fi def de gëna yo ne kon ma ngi mu ngi neeni ha ta do uyuma dafa nguma ci sukur sa de xanga lan lay nekati demé ni ay horom la ni sa suma defé sukur benen affaire la wa tak na kon moy lolu ke jere jeuf bra